V Universel Vision. V Universel Vision. Présenteur Guèye moom mooy honorable mu expliqué yow 5 minutes rek ngeen mën dañ koy tënk rek nag gàttal ko ak délégation yi ba ay délégation yi nga àndal yëpp ñu nag suñu bëgg-bëgg ñaar rek la muy koñ bi mbënd bi soxla nañu trop depuis 2004 même ku sa kër amul ndox amoo mbedd moo jaar pour mën a génn rawatina nag ñi nga xam ne seen kër day am ndox loolu mooy suñu bëgg-bëgg bi ci des mooy suñu jumaa ji ñu jaamoo yàlla dafa am lu bari lu ci manqué premièrement morgue bi baax melul ni ñu bëgg toilettes yi melul ni ñu bëgg amuñu mbaar boo xam ne dañu bëggal xale koñ bi yëpp ku jàngul di fi jàng ñu di fi jàngale loolu lii daal mooy suñu bëgg am nañ ci yow nag yaakaar nag moo yóbbu nit ñi Makka ak Medina ndax defe naa paasu Makka li ko ëpp ñeenti million bariwul waaye yaakaar dong la fa yóbbu na yaakaar ñun nag am nañ ci yow yaakaar ginnaaw bu ñu sant yàlla sant yonent bi itam mu ngi gërëm jëm ji nga àndal muy Modou Mbène mii de mën na laa wax li xew ci koñ bi ndax saa bu fi dara amee day xuus ci ndox mi di ñëw di nu seet man mii ren pompe 225 000 la ma andi xam naa ne bi ñu la ko andi léegi yàggul am na sama kër ñetti weer pompe boobu ñetti weer am na ko fa moom mii moo ko joxe ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen quartier basse gi moo leen jox pompe kon Modou ñu ngi lay gërëm di la sant Jibi Jaw yow itam li nga def si koñ bi dégg nañu ko mbënd bi andi nga fi machine bu mag wax dëgg yàlla def nga daal yow itam sa kéemtulaayu kàttan waaw sant bi rek moo la xaw a kii tuuti waaw loolu daal monsieur le ministre mooy suñu doléance quartier bi daal moom lii la ñu fi bëgg amuñu na dara yaakaaruñu kenn ku dul yàlla ak yëmbal mu dëkkee côté bële Pape Sidi Kon nekkoon suñu papa chauffeur à la SICAP et à la SIAS aussi doon andi oto ndox mi foofu dans les années 78 80 jàngee ñun ñëpp fii amul lu nu am lu yëmbal école 25 à l'époque noonu la tuddoon c'est Guinness ba Limamou Laye donc ba ñu am bac bi doog a génn lépp lu am fii lañ ko amee ñun suñu fàtte yëmbal si depuis bi ñu falee en 2019 ñun ñëpp ñu ngi def ay actions sociales yoo xam ne ça n'a rien à voir avec la politique parce que xalaatuñu woon sax ñu soxla ci mairie wala jënd ci proposer ñu nekk maire wala au moins nekk candidat mais toute la coalition ñoom ñoo réunir jiital ñu ñoom ñëpp seen ambition ñu bàyyi ko ne ot yow yaay jiite suñu liste ñu gërëm leen ci ñun nag amul luñ ci soxla ci mairie bi lu dul utiliser ko comme instrument de développement instrument boo xam ne pour action parce que def na lu bëri loo xam ne ci suñu tur rek wala nekk au gouvernement def plaidoyer comme les routes 5 kilomètres de route yi nga xam ne ñu ngi koy tabax janvier lay pare mooy mbedd Thierno Ndiaye ba Fass ak yeneen tali yi ci ànd ak assainissement bi ci ànd président jàppale ñu ci loolu parce qu'on a fait le plaidoyer ci route des Niayes la bokkoon mais route des Niayes bi c'est 58 milliards dafa xawoon tardé ñu ne nag foog ñu commencé lii biir yëmbal président may nu lool mbedd bi su ma juumul moom laa doon jéem a vérifier bokk na ci
17 kilomètres yi nga xam ne bokk na ci route des Niayes route des Niayes bi c'est la grande voie c'est les 2 voies Liberté 6 ba Kër Massar via Pikine Yeumbeul Malika Thiaroye Yeumbeul Malika mais à l'intérieur am na 17 kilomètres de route yoo xam ne day ànd ak assainissement ak éclairage tout ça fait partie du gros projet route des Niayes ñu commencé nag 5 kilomètres yi nga xam ne moom lañ tàmbali mais fii normalement war na am tali bu ànd ak assainissement je vais revérifier mais su ma juumal ci la bokk 17 kilomètres yi waaye mbedd bi mbedd bu yaatu ci la bokk voilà mbedd central ci la bokk donc ça veut dire que ne aussi dina gën a yombal peut-être def ay connexion yeneen mbedd yi aussi man je pense en tant que ministre on fait le plaidoyer c'est bien mais si on a la mairie plaidoyer boobu dañ ci gën a am sañ-sañ gën ci am crédibilité parce que duñu waxati rek en tant que ministre fils de Yeumbeul comme ni mu koy defee léegi mais c'est ministre et maire de Yeumbeul Sud parce que samay naataangoo ñoom it dans le gouvernement ñoom it dañuy ràcc jëmale seen kanam aussi loolu rek moo tax ñu soxla la mairie ce n'est ni salaire ni oto wala whatever ni essence ni rien c'est pour rek sooy dem di laajal gox gi nga wax au nom de la commune parce que dañ la élire ci commune bi parce que population daf la wóolu dénk la penc bi c'est la seule raison pour laquelle ñu am envie liggéey ci mairie bi parce que ñu bëri dañ doon ne bu ma nekkee vice-président à la base moom lu muy dem Sénégal di nekk ministre même su dee macha allah portefeuille bu am solo moom baat moo gën junni fukki yoon et cetera mais nit Sénégal moo na mos a ñor parce que même Afrique daf na mos a ñor parce que même bi may liggéey New York balaa commencé dama doon def tout ba rapprocher Afrique donc bu jógee New York dem Londres def fa 5 ans dem Dubaï Nigéria Dubaï Sénégal Côte d'Ivoire Sénégal parce que Afrique man daf ma mos a ñor Sénégal mos ma ñor moo tax ma ñibbisi en tant que ministre ñu ne portefeuille mu yor bii moom kat na dem le président conseil départemental Kër Massar ville de Kër Massar mu dem nekki foofu maire ñun bi ñu proposé suma naataangoo yi tànn ñu néew ñu ñoo ñun département moo ñu gënal wala ñun daal lii dañ ko xeeb mais dana xam ne mën na saafara yu lu bëri ci commune bi suñu amee la mairie am na loo xam ne il faut nga am l'instrument pour mën ko def loolu moo tax ñu nangul leen ko président tam validé ko parce que président dafa ne woon da ngeen di juboo soo leen juboo ko la proposé ma jël ñoom loolu lañ def à l'unanimité aujourd'hui on est à l'unanimité ñun ñooy commune bi nga xam ne benn liste kese moo fi nekk Benno Bokk Yaakaar amul ay dissidents yu def seen liste boobu partout ailleurs dans le Sénégal dafa am ay liste yoo xam ne parallèle ñun rek mooy commune bu am benn ça veut dire que ne macha allah yàlla bëgg na jàppale aussi waa Yeumbeul Sud mais nag yàlla bay sa tool donc foog étoile de ciel t'aidera suñu yàlla defaree sutura boobu boolee suñu doom yëpp seen doom yëpp boolee ñu jiital kenn amul xiiroo amul ŋaayoo liggéey bi des bi nag man je pense que ñëpp ci war a jàpp parce que li gënoon jafe am na mooy am l'unité am une coalition boo xam ne ñëpp booloo nekk benn dañ koy tuddee sax coalition XXL ndaxte macha allah ñu bëri ci nekk mais ñëpp jubóo li des nag li koy faj mooy suñu bëggee Yeumbeul bu bees réellement bëgg na lool foog ñëpp jàpp ci muy macha allah imaam yi délégué jigéen ñi góor ñi ndaw ñi ñëpp ASC ñu won askan ñi won président aussi won la face du monde que ñun presque à l'unanimité on a élu notre maire comme ni coalition nekkee l'unanimité mais ñun ñëpp ci jàppee ñeneen ñi nga xam ne peut-être toog nañ ci 7 ans am 3,5 milliards de budget defoon fi dara rek su leen dara donc 7 ans 3,5 milliards ku ko am 7 ans defuloo dara mais est-ce que su la waxee leneen war ko gëm ñun nag am na mérite mais en 2 ans et demi ñun ñëpp li ñu def soo ko boolee moo raw li maire bi def te 3 milliards 500 la am budget donc suñu nee nag suñu joxee la mairie on va faire n fois plus 5 fois 10 fois plus
nit yi war na ko gëm parce que def nañ balaa dara bi moo tax daal ñu ngi sàkku ñaan ngeen ñaanal ñu yàlla defal ñu sutura defal ñu ndam musal ñu si cat ndax askan bi gis si boppam parce que yàq saa ci compte du leneen lañ ci soxla yàq saa ci compte donc ñu ngi sàkku ñaan imam tonton papa ñu ngi sàkku ñaan vraiment loolu moo nekkoon tànk tey di gërëm jibi ñu wax di mooy ndeyu mi merci beaucoup. monsieur le ministre nga jàppale ñu suñu jàkka ji suñu jumaa ji surtout. et incha allah am na loolu def ci jumaa yi en partenariat avec des partenaires 11 mosquées dans Yeumbeul Sud 11 mosquées am na yoo xam ne on a réussi à mobiliser le financement soj ko defaraat vous pouvez aller voir les mosquées pour jël leen jox la liste des mosquées ñu dem seet loolu lépp jógul sans poche j'ai contribué ak wax ak ay partenaires foog nga am crédibilité le crédit soo waxee nit yi ñu gëm la parce que xam nañ sa jaar-jaar xam nañ ne yow nii li ngay wax du caaxaan soo leen ñaanee partenariat ñu jàppale la ci donc jumaa yi aussi dañ ci bàyyi xel bu baax dañ ko dool ci liste bi parce que liste jumaa yi macha allah bëri na mais dañ ci dolli ñu xool nu ñuy def ba jàppale leen ci mais inondation yi moom lii état rek moo ko mën a nii te tali boobu suñ ko defaree mu ànd ak assainissement bi inondation yi normalement war fi am war fi am normalement et quel que soit alpha nag ñun suñu defee maire du Modou Mbende mooy jël alalam jëlee nañ jël ay moto pompe te mën na ko def di ko def ci xol bu sedd lu Jibi Jaw moo koy def ci budget mairie lay nekk ñun dañ mobiliser ressources pour que la mairie balaa nawet bi am def curage des canaux à ciel ouvert c'est compétence de la mairie pourquoi curer wuñ canaux yi ba canaux yi di boucher man j'ai mobilisé 6 engins façon engin bu nekk dugal nañ ko fii big flottant ay toppalin xaw ma toppalin yal na di 6 engins yu rëy yenn ñu loué ko yenn ñu abal ko ak 18 motopompes yoo xam ne dañ ko jënd yenn motopompes yi benn bu ne 1 million la moo tax denc nañ ko au cas où ñaanuñu yàlla mu amaat année prochaine mais on a nos équipements mais ça c'est compétence de la mairie mais ñun privé yi citoyen simple ñu koy def mais ñun suñu falee mairie mooy jël responsabilité boobu du ma nekk maire boo xam ne samay gox day tànn incha allah jërëjëf. koy sant yàlla bu baax a baax ak mbokk yi nga xam ne def nañu ay itte ba nga teew fi tey ñooñu gërëm bu baax a baax ci loolu comme temps bi dafa gàtt bi ñu ko may dañuy dëgg rek ci gàtt jëm ci ay gàtt yu néew ci délégué dafa am gàtt moo tax teewu fi ba teewal ko fi en tant que chef de zone ñooñu gërëm bu baax monsieur le ministre dana ngeen jëf di profité di wax li nga xam ne tey jii ñun suñu carte bii ñu nekk ci avion yi am nañ ko ci ay jafe-jafe ak ay manquement ñu soxla ko lool nag pour ci taxaw ko ci dimbali fii ñu daal boo xoolee suuf si xam ne suuf si tooy la boo gasee 50 centimètres wala 60 centimètres ndox mi day génn am ay problème yoo xam ne jafe yu tar ndax ku ne xam ne dëkk ak ndox dafa metti guddi ak bëccëg même bu fekkee da ngaa nekk da ngay am problème parce que fii bu tawee bu amee ndox benn mbedd moo fi am nañ pour ko saafara ndax amuñu pour jël monsieur le ministre ñu ngi lay wax it ne li ñu bëgg mooy ku ñu ko canaliser dafa gis ay canalisation oui dafa gis ay canalisation parce que problème bi mooy canal baa ngi bassin baa ngi fii tout près bassin baa ngi fii ñi am problème ndox lan moo tax loolu lan moo tax ñu am problème ndox te bassin bi nekk fi à 300 mètres ndax ki fi nekk moo liggéeyul wala dafa bëggatul liggéey wala dafa mënul bëgg nañu aussi bu ñu defee fi ay canalisation bëgg nañu ku ñu ko pavé xatul mais ci gisin dafay xat mais ba ay pavé dana nekk yoon yu yaatu dana yombal jëm ne monsieur le ministre am nañ problème boobu muy problème éclairage taal seen torche sinon dinañ fa xatal si mbedd bi bon donc ñu ngi nekk si tur ak sa sant comme instant bi dafa xaw a guddi donc dañu mën a corriger la parole parce que ñun ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk muy monsieur le ministre di ko dalal di dalal aussi son excellence Modou Mbende di sans oublier notre camarade Oumar Sow di conseiller spécial du chef de l'État pour la jeunesse di nuyu ñi nga xam ne ñoo bokk bennoo yëpp donc di leen wax soyez les bienvenus ici à Yeumbeul
monsieur le ministre choix bi ñu def tey indi la si koñ bi c'est qu'on a vécu des situations inoubliables ndox mi dugg na fii ñu ñëw mënuñu toog ndax ñun si koñ bi fii lañ juddoo fii lañ yaroo fii lañ màggee on fait pas de la comédie buñ solee suñu jazz la ñu dugg si ndox mi c'est parce que instant yi suñu situation yi moo suñu yaram moo tawoon moo tax ñu dugg di xam ngeen di dugg moo tax monsieur le ministre moo ko leen tey moom xam na seen jafe-jafe keroog ba ñu waxtaanee ba ngeen waxee wax inondation nee naa leen am na si solution mais du man maa leen koy wax moom dina leen ko waxal boppam te loolu nag yaakaar naa ne kilifa yi jot a gis léegi am na li nga xam ne wax nañ leen ko si donc nag dinañ amati occasion ñu gën a waxtaan ci loolu monsieur le ministre fii baara mu fi am dara fii dama bëgg mu leer seen bopp yi am ngeen bu baax am nañ leer wala donc buñ toogee 7 ans 8 ans dara xewul fii donc tey yàlla yónnee ñu ku mel ne monsieur Amadou Ba di liggéey ak Modou Mbène di liggéey ak Omar Sow di liggéey ak Djibril Thiaw yaakaar naa ne loolu ñaan bu daje ñaan bu nangu la donc nag gën leen góorgóorlu ngeen gën a taxaw ngeen dugg si askan bi ngeen waxtaan ak nit ñi xamal ne leen yëmbal bu bees lañ bëgg ku ne yëmbal bu bees ne tali yu bees ku ne yëmbal bu bees ne ndox bu taa doot fi amati ku ne yëmbal bu bees ne inondation yi jeex na ku ne yëmbal bu bees ne canalisation te bu mu tawati mukk ba ngeen gàddu seen i bagage ngeen dem tëbu di feneen ñun koñ bi moom la ñu am fii lañ bëgg a teewee aussi di leen sant di leen gërëm te di leen jox naan di waa bientôt incha allah. monsieur le ministre vous avez la. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci turam ak ci santam maa ngi jéggalu ci toogaay bi xawoon na yàgg tuuti di jéggalu ci xaar bi également di jéggalu ndaxte waxtaan bi tam ndeysaan du mën a gudd tey wante dina ko tënk wax ci li gën a am solo mooy li nga xam ne wax ngeen ko fi comme doléance mais wax li nga xam ne xam naa ne jigéen ñi loolu moo war a nekk seen doléance aussi maa ngi nuyu mon frère Jibi Diaw di ko nuyu bu baax ci nuyu yu sell di ko gërëm di ko sant ci lu mu invité fii ci quartier ci goxam di nuyu vraiment également délégué monsieur Dieye maa ngi lay nuyu bu baax Touba Gueye jërëjëf Modou Mbène Diop ñu ngi lay nuyu excellence monsieur le conseiller spécial du président Omar Sow ak ñi fi toog ñëpp maa ngi leen nuyu di leen gërëm di leen sant comme waxtaan bi du mën a gudd damay dem directement à l'essentiel li nga xam ne jot nañ ko fi def te nekk ngunu maire du ma ci wax ndax xam naa ne su ma ci naree wax fii lu nuy fanaan donc damay bàyyi Jibi Diaw jottali damay bàyyi ñi nga xam ne ñoo nar a ñëw def porte à porte yor ay flyers mooy ay këyit yoo xam ne dañ ciy bind lan la fi Amadou Hott def mooy candidat tête de liste majoritaire bu Benno Bokk Yaakaar mooy bopp fas bi bu leen ko jaale yeneen yi bopp fas bi lu mu jot a defagum te nekkagul maire loolu mooy li nga xam ne lancement la te film bi ñëwagul te ñëpp ñi ma àndal tam ñu bokk coalition liñ fi jot a defagum te nekkagul maire que muy Jibi Diaw que muy El Hadji Modou Mbène que muy Omar Sow que muy Mañoon Dia ak ñeneen ak ñeneen ñoom Cheikh Tidiane Gadio ak ñeneen ak ñoom Awa Dieng ak ñeneen ak ñeneen liñ fi defagum te nekkagul maire suñ ko fi naree wax film bi fanaan donc nañ ko bind ñëw def porte à porte won leen ko liñ fi nar a def nag incha allah suñu yàlla dimbalee ñu jël jumtukaay bi ndax ñun mairie pour ñun jumtukaay la pour askan bi la du suñu jumtukaay yi bopp de seen jumtukaay la da ngeen di koy dénk ñu liggéeyal leen incha allah defar li nga xam ne mooy li ñu gën a yitteel nekk xaaruñu ba nekk maire commencé liggéey ci assainissement lim ci def law la cat tali fii mbedd bi dina nekkaat tali incha allah bokk na ci ñaay tali kaw boo xam ne day ànd ak assainissement donc tali bu bees ndax yëmbal bu bees lañu wax donc tali bu bees assainissement yu bees tax xam nga man nag du ma waxatu lépp lu ma promettre du ma nelaw naa woote fu ne naa dugg naa wax ak excellence monsieur le président Macky Sall
ci conseil des ministres wala ci biti fu ma ko gis moom naa ko rappelé ba mbir mi sotti ndaxte route des Niayes noonu lan def ba mu jël lu ëpp 2 milliards def ko ci 5 kilomètres mbedd de Thierno Ndiaye ba mbedd de Fass foofu yëpp 5 kilomètres mu ànd ak assainissement président moo ko may te projet route des Niayes boobu nag ñuy wax li nga xam ne liy jógee Liberté 6 ba Kër Massar jaar Yëmbal gii dina reprendre te boobu moo am 17 kilomètres boo xam ne day dugg ci yoon yi comme yoon bu mel nii bu ànd ak assainissement donc loolu laa bëggoon wax loo xam ne c'est une réalité dinaa ci topp ba mu am te bi ma waxee waxu 5 kilomètres yi dama toogoon ci Bourd Tidiane wax ko fa am na ñu ne day wax rek waxu politicien la wante léegi lu ñuy wax dem nañ sol ay t-shirt naan ñoom la fekk du ñoom te loolu du yoon parce que lii état bi la te état bi foog nga def plaidoyer te ñu ngi koy def de mobiliser partenariat yi indi def loolu leneen lu ci woon dolli mooy jigéen yi xam naa ne wax nañ fi waxu insécurité mooy kaaraange nguur gi police kese doyul da ngay def partenariat ak police comme ni ko waa mbedd Fass defee jeunes yi organisé wu def GIE boobu nañu jàppale leen comme ni ma leen jàppalee waa mbedd Fass balaa ñuy nekk maire jàppale na leen li ma bëgg mooy organiser koñ yëpp jeunes yëpp organisé wu guddi bëccëg ñoom ñuy aar gox gi comme waa mbedd Fass ba pare nag le maire dafa leen subvention ba pare nag mairie bi organiser leen wutal leen ay activités yoo xam ne day générer ay revenus comme ça ñoom ñu taxaw ci bopp koñ bu ne sàcc du fi dugg wala xale du fi jox dara ñu dàqal la daw ba dàqal ne la ñuul nanguwaale nga sàccoon. nag yéen jigéen ñi financement yi nag xam naa ne yéen am na solo pour yéen formation professionnelle am na solo pour yéen te loolu commencé nañ ko balaa ñuy nekk maire 100 millions dugal nañ ko fii ci Yëmbal te nekk gudu maire financement jigéen yi ñaari yoon 50 millions deuxième ligne 50 millions bi nag léegi lañ koy tàmbali seen groupement yi mbootaay yi bëgg naa ngeen inscrire ci sunu centre ba ci réseau bi ñu jox leen ci financement yi ngeen liggéey remboursé ñu joxaat ñeneen et cetera su ñu nekkee maire rek mairie mooy dugal partenaires yi dugal ñu waxati waxu ay 100 millions lu raw loolu fuuf ndaxte lii lépp incha allah lii lépp lancement la te film bi nag foog ñu gagné ko le 23 janvier 2022 ci lay film bi di commencé balaa may jeexal nag maa ngi ndeysaan di nuyu sunu camarade de première heure Mati Diaw di ko jaale également di ko jaale xam naa den ko jot a gis incha allah wante bëggoon naa vraiment ñëpp ñaanal waajuram bi fi génn àddina yal na ko yàlla xare àjjana yal na ko yàlla yërëm yàlla na suuf ci sedd ci kaw bi incha allah donc waa yëmbal bu bees ak maire bu bees yëmbal bu bees ak maire bu bees nag yëmbal bu bees donc jërëjëf xam naa den joxante rendez-vous beneen yoon ñu gën a mën a waxtaan. V Universel Vision. V Universel Vision.